أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si ak yéen ci suñu bindub Laxdari yi tey mu nekk suñu bindub juróom fukkeel ak ñaar ñu ngi ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Amar Niang leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. borom téere bi ne wa man naqasa faridatan ku wàññi ab farata ci julli loo xam ne farata la jàngoon na farata lu ci mel ni ki sujjóot lu ci mel ni ki rukuu lu ci mel ni ki fatiha kooku falaa yujzi'uhu du ko doy as-sujuudu anha mu sujjóotal ko. farata boo ko wàññee ci julli sujjóot mënu koo defar. benn nga dabaatal ko bu dabaatal weesuwut bu dabaatal weesoo nga dal di def binaaw boo binaawul julli ga yàqu mooy jokk binaaw dañ ko gis ci kanam insha allah. mu ne man naqasal fadaila ku wàññi ngëneeli julli yi nag waaw mu ne waxuma la benn ngëneel waaye boo boole woon yépp wàññi ko fala sujuda alayhi sujud waru ko. kon nga dégg ci ne kiy julli suba bu bàyyee xunuut ci ñaareelu rakaa bi kooku sujud dara du ko war ndax xunuut ngëneel la rek ci julli. mu ne wala yakunu sujudul qabliyu sujudu qabla salaam du mën a amee illa li tarki sunnatayni lu dul ngir bàyyi ñaari sunna fa akthara wala lu ëpp ñaari sunna. sujud qabla salaam balaa muy war nit ki day bàyyi ñaari sunna wala lu ko ëpp mooy ñett wala ñeent. kon nga déggee ci ni farata sujud mënu koo defar ngëneel sujud ëpp na ca sunna rek lañuy sujootal te benn sunna bu woyof kenn du ko sujootal. sunna yu woyof boo ci wàññee ñaar comme lu ci mel ni nga wàññi ñaari kabbar wala ñaari sami allahu liman hamida wala lu ko ëpp wala benn kabbar ak benn sami allahu liman hamida wala lu ko ëpp boobaa da nga koy sujjootal qabla salaam. mu ne wa amma sunnatul waxida ndaal benn sunna dong nag fala sujuuda laha kenn du ko sujjootal illa sirru ba mu des yellu wal jahru ak bëral. yellu ak bëral yooyu boo ci wàññ ci benn ci ñoom ñaar da nga koy sujjootal parce que sunna mu akkada lañ. mu firi ko ne fa man asarra képp koo xamee ne ni dafay yellu fil jahri ci place bu waroon a béralee comme lu ci mel ni ki julli suba wala ñaari rakaay timis yu njëkk wala ñaari rakaay gée yu njëkk ñu war faa béral nga yellu kooku na muy def mooy sajada qabla salaam day sujjoot qabla salaam. li tax parce que béral moo gën a kawe yellu kon ku yellu da ngaa wàññi qabla salaam ngay sujjoot. wa man jahara fi sirri ku béral fu ñu waroon a yelloo julli tisbaar wala tàkkusaan wala rakaa bi mujj ci timis wala ñaari yi mujj ci gée foofu dañ fay yellu ku ko béral sajada ba'da salaam day sujjoot ba'da salaam ndax dafa dolli li mu dolli mooy kàddoom gën naa kawe. léegi yellu boobu wala béral boobu bu fekkoon nit ki nag ci benn aaya la ko def wala ñaari aaya ci njuumte boobaa du waral sujjóot parce que dafa woyof loolu dañ koy maanaam compter wàññi wala yokk boo xamee ne nii bu woyof la bu ko defee loolu du ko sujjóotal. bu ko defee mbokk yi foofu la ñu yem ak yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.